asalaamaaleykum daleen ak jàmm ci seen chaîne bi di Xoolko TV comme d'habitude ma leen ko daan waxee képp koo xam ne abonné goo rek ñu ngi lay ñaan nga abonné bés cloche de notification bi de ce fait bépp vidéo buñ def rek incha allahu rabbi dina ñëw ci sa YouTube directement ngeen di aimer aussi tamit vidéo yi. waaw dañuy ñëw ci information bii nii nga xam ne moom mooy Kaliphone Sall génn na prison mais avant muy génn prison dañuy ñëw tuuti rek ci fee yi lan moo taxoon mu dugg prison. waaw dafa am benn xale bu jigéen bu ñu naan Adja Thiaré moom moo porté woon kii nga xam ne moom mooy Kaliphone Sall plainte comme quoi que daf ko doon dóor bañ jotee noonu mi ne daf ko doon dóor. waaw ginnaaw si loolu avocat yi def nañ seen liggéey juge yi aussi def nañ seen liggéey ba ñu jàpp kii nga xam ne moom mooy Kaliphone tëj ko prison. waaw mais bi mu génnee gis nañ mu def benn live di tagg ay nit di tagg kii nga xam ne moom mooy Cheikh Omar Diagne ñëpp xam nañ ko moom mën nañoo wax ne àndut ak nguur gi. lépp lu xew ci Sénégal mu génn def ay chronique affaire yi noonu daal moom Kaliphone Sall génn na wax ci moom ay wax yu rafet nee na daal bi mu nekkee prison Cheikh Omar Diagne dalal na ko bu baax a baax te boo leen xoolee kii nga xam ne moom mooy Kaliphone waaw da doon clash Cheikh Omar Diagne bu baax a baax képp koo xam ne daal àndul ak président mooy président bi nga xam ne moom la àndal day génn dal ci sa kaw carrément te moom Kaliphone Sall daan na jël ay kàddu jëmale ko ci Cheikh Omar Diagne waaw mais daal nee na bi mu duggee prison Cheikh Omar Diagne dalal na ko bu baax a baax te aussi tamit ci añam la doon añee prison bi da doon am añ sax mais ci Cheikh Omar Diagne la doon añee heure añ bu jotee Cheikh Omar Diagne da koy oo mu ñëw añ heure reer aussi tamit bu jotee Cheikh Omar Diagne daf ko doon oo ñuy reer mu ko doon yedd ci àdduna. waaw donc la question qui se pose mooy que ne est-ce que Macky Sall nekkul en danger parce que kii nga xam ne moom mooy Kaliphone moom mi nga xam ne moom moo ko doon défendre ci réseaux sociaux yëpp képp ku wax ci Macky Sall moom mu génn ci réseaux sociaux yi défendre Macky Sall. est-ce que Kaliphone du dem rejoindre opposition bi loolu mooy question bi képp koo xam ne am nga ci ay leeral rek mën nga ko def ci commentaire yi. kaso bi ndeysaan ma fekk fa tamit nit ku ma di yéem nit ku baax di ñaan sunu borom yàlla na ko fa yàlla génne muy Cheikh Omar Diagne wallahi wal azim ba ma nekkee ci biti daan naa ko sànni ay kàddu mais ba ñu toogee waxtaan man jéggalu naa ko tuubal ko it moom it mu nekk nit Cheikh Omar Diagne chaque jour moo may jox añ moo may jox reer kaso bi ñoom dañ lay jox ndekki añ reer mais duma ko laal añu Cheikh Omar Diagne ak reeru Cheikh Omar Diagne moom laay ndekkee moom laay añee di ko reere muy toog di ma waxtaanal di ma yedd di ma conscientiser di ma xamal àdduna may ñaan sunu borom Cheikh Omar Diagne wax naa ko ndeysaan barki démb rek ñu ngi gisee ba fa ay nit de woon di ko seet si barki démb gars yi bés bu ne dañ koy seet si saa yu génn ma Kaliphone Damboj moo fi ñëw tey Kaliphone Clédor Sène laay seet tey Kaliphone soxna si moo ñëw tey Kaliphone sama doom yi ñooy anniversaire ndeysaan Cheikh Omar Diagne du wax ne ani Kaliphone saa yu toogee bu ma naree génn 9h parce que dañuy génn cours 9h ba 12h30 mais bu toogee 9h30 waroon na fekk ma ñëw néegam mais bu toogee gisuma day yónnee ana Kaliphone fekk maa ngi ci kaw am yu may def parfois may seetaan télé mais dafay def le tout pour moi ci ñëw toog bu ñëwee di ma jàngal àdduna ndeysaan heure bi waroon ak fekk sax bitim réew voyage bu ma waroon def pour ci mbiru ñooñu Sénégal soxla nañ leen wax dëgg fa yàlla xam nga lu ñuy naan nit ki balaa nga koy xam nga jege ko moo tax it yàgg naa yëkkati ay kàddu di ko wax moom Cheikh Omar Diagne pour luy neex nguur dara jàllarul moo ko ku dee ak sa bàmmeel dam ko ni maa ngi lay baalu àq mu ne ma Kaliphone jàppalu ma la dara daan naa la suivre mais dama xam ne tu es mon frère